برنا أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعلنا خير أمة أخرجت للناس والصلاة والسلام على نبي الهدى والرحمة سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم بركة الشيخ الخديم jërëjëf Serigne Touba est-ce que Serigne Touba ci Serigne Touba borom Touba moroomantewul bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu yéen ñëpp bokki Sénégal gi yëpp kenn ku ci nekk di la fekk fa nga nekk di la balu àq di leen nuyoo fii ci Touba Mbacké Al Mahrousa fii ci Saxum Touba seetu murit yi ci waxtaan wi ñu wala jotaay bi ñu tàmm def ak yéen ajjuma ju nekk muy albayaan xam ngeen ni démb am na bu ko jiitu woon mooy jotaayu murit saadix nu doon fàttali sunu bopp di fàttali ñépp ci war may Touba loolu ku dem ci Saxum Touba ci YouTube bi rek di nga ko gis démb defoon nañ ko tey nag ñu ñëw ci albayaan muy jotaay bi ñu am ajjuma ju nekk wala bu ajjuma jàlle itam bis bi mu war a mën a ñëw rek mu ñëw ko waaye jotaay bi daal albayaan la tudd yaakaar naa yéen koy bëgg a miin tey di tolloog ñaar fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru mai 2022 di ñaar fukki fan ak juróom-benn ci aw kori ci 1443 hégire nu leen di nuyu nag di balu àq ñépp di ñaan yàlla suñu borom boole nu jéggal di sant yàlla ci xéwalu yu bari yim nu defal di ko gën a sant ci boole gi mu nu booleeg Serigne Touba di ñaan yàlla nag ci ndigalam aku tabeem aku ñeewanteem lu ko neex rek lay def li koy neex yàlla na ci boole yàggal fi Cheikh Mouhamadul Mountakha taw féexal ko ci risala bi mu yor muy mission bi tool bu lislaam bi muy liggéeyal Serigne Touba te ñu dénk ko Serigne Touba mu di ko liggéey nu ànd kook moom te day ci ngërëmul Serigne bi ba mottali yéeneem yépp jëfe ko ginnaaw loolu ñu sant leen bu baax gërëm leen bokki soppee daare Saxum Touba mi yépp góor ak jigéen mooy ndaw fu waay ma nekk ci biir réew mi bitim réew ak ñiy topp jotaay yépp di ñaan yàlla rek ñu daje ci ak tawféex ci suñu borom ci yéene ji nu animé ba tax nu di ko def ngir mu doon njariñ lépp lu ci rëq-rëq nu koy jégglu tey nag albayaan dafay jëm ci tolluwaayu réew mi ak ni réew mi di doxe nu am ci ay taxaw seetlu yooyu nag du doon répété li fi jaar rek waaye lu ci nekk dañuy wax lanu xalaat ni buñ ko defoon loola mooy gën loola lañuy wax waaye du ñëw wax rek ay fee yu am ñu wax ko déedéet loolu du analyse buñ ko dee càmbar lanu yaakaar ni buñ ko defee mooy gën loola la ñuy indi mën naa am nag ñu tudd la nga xam ni moo waral la ñuy càmbar loolu mun naa am kon li ci jiitu tey ci réew mi bu ñu ko dee xool fi nu toll nii bu ñu ko doon xool liñ ci war a jëkk wax lépp day jëm ci lu ñuy wax insécurité maanaam nit ñi nekkuñu ci ak dal ak jàmm ci wàllu li ñuy tiit walla li ñuy ragal bi ci jiitu nag mooy dañuy jël sunum njaal di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun bokk yi nga xam ne ñoom la seeni doom faatu ci hôpitalu Cheikh Abdoul Aziz Dabakh yàlla na ko yàlla yërëm te yokki leeram te teg loxo ci njabootam jël sunum njaal di ko teg ci loxol xalif général di Tidiane ak bokki Tiwaawan yépp ak bokki jullit yépp bokki réew mi yépp di jaare seeni bokk ñoom ñooñu seeni tuut tànk wàccub liggéey ci anam bu metti waaye nag foofu dañ fiy dellu si rek nga xam ni moom metti na lool yàlla suñu borom ci alquran boo gisee turi yàlla yi arrahman arrahim alxafuur alafu as-sabuur la tudde boppam as-sabuur yàlla néewul as-saabir wala as-sabuur moom rek moo mën a tudd as-sabuur mooy moom moo créé muñ yàllaa ko bind yàlla bind muñ moo tax bu doon as-sabuur waaye lii daal bokk yi nekk ci waawoon ak xeet yu mel noonu dëgg-dëgg
tar na lool nun nag bu ñuy wax jullit ñi dañ naan as-saabiruna muñkat yi as-saabirina gis nañ ci alxuraan waaye yàlla nag li tax mu ni as-sabur mën nañ koo xool ci lii ndax lii metti na metti koo xam ni da ngay jàpp ni as-sabur rek moo ko war a mën a attan moo war a mën a fekk lii mën koo taxawal fi saase te taxawalu ko sun borom moo bind muñ moom muñ bi mu bindee moom muñ nag danoo digal nuy muñ kon moom muñ du jafe ci moom ndax moo ko bind moo ko moom itam lii tax ñuy muñ it moo koy def kon yàlla na leen yàlla mooy xolub muñ may nu ko ci lii xew Tiwaawan ak yi mel ni yooyu yépp ci réew mi te yàlla mi nga xam ne moom moo ko def yàlla na leen wuutalal lu leen fàtteloo loola te ñoo ñee dem lépp lu ñu fi naroon def ci lu baax seen waajur yi nga xam ni am nañ leen yàlla na barke bu ak seen waajur te teg loxo ci seen njaboot loolu daal mënuñu koo bañ a wax di ànd ak ñoom tiis wi lañ koy wax duñ ni nag danoo am lu naqari ndaxte yàlla am na foo xam bu fa eggee duñ ni aw naqar lay doon ndax yàlla du seet jëf-jëfam mu neex ko ba noppi nga ne daf maa naqari loolu da dul doon yi teggin mën na noo jàpp nag aw tiis la métti na loolu ma ne su ko wax waaye danoo am lu naqari loolu am na foo xam ne niveau ba doo ko fa eggale loolu nag li ma ci wax mooy tey bu kenn jàpp ne dama ne yàlla moo def loolu jeex na déedéet dafa am ay responsabilité ci li xew Tiwaawan ndax yàlla moo wax ci alxuraan ne walakum fil qisaasi xayaatun yaa ulil albaabi kon ndekete du yàlla rek mooy rey am na sabab bu tax dee di am buy jógee ci nit ndax bu loolu amul woon yàlla dañ ku rey leen ko kon danaan yàlla da lay wan ku rey na ngeen ko rey la wax ku rey rek na ngeen ko rey ku rey te tey ko nañ ko rey kon xam na ni nit dina rey loolu il faut ñu bàyyi ko xel loolu pour situer responsabilité bañ rek ni mbir mi yàlla rek déedéet waaw kon loolu lañ bëggoon a leeral foofu te itam yàlla suñu borom lu muy def lu ne am na sabab dafa am fu muy jaare loolu nag ginnaaw ay dof nekkuñu fi ay nit lañ ku ne yor responsabilité mënuñu koo bañ a situer bu noppee nag nga soog a egg ca dogalu bu yàlla ba moom loola beneen mbir la moom waaw kon daal loolu lañ ci doon wax li ci jiitu nag ci liñ ciy jàngat mooy lu xew Linguère ñeenti liir faatu ci Linguère 2021 ci ak lakk ci hôpital bu Magatte Lô 2022 fukki lii rek benn faatu ci Tiwaawan te xalif général di Tidiane toog ci Tiwaawan ni leen hôpital bii ni ngeen nu ci dimbali dara baaxu fi dara jagu fi matériel bi baaxul ñu toog di sàggan état di sàggan ba lii xew tey bu fekkoon ne ba mu ko waxee ca suba sa rek weer wa ca topp jël nañ matuwaay yépp système d'alerte rénover lépp wut matériel kon mën naa am lii du am waaye état moo deful li ko war benn xalif général de Tidiane waxoon na tolluwaayu hôpital bi bon gu mbon ak yi di nekk ci réew mi yépp yu ne mel daanaka noonu la mel ñaareel ba war nañoo jëlee expérience ci hôpitalu Magatte Lô bi nga xam ne ñeenti liir faatu nañ ci ak lakk même chose li xew Tiwaawan rek moo xewoon foofa kon lan la état di jariñ duñ ci jàngi expérience ñun kat nan def attention bala noonu la hôpital yi ne ci réew mi yépp fi crèche yi nekk néonatal yi ñii soog a juddu teñ di leen faj nañ jóg wut système d'alerte wut anti-feu technologie lépp mën na ko waaye milliards yi ñu fi tasaare diggante 2021 ak léegi yàq ko jëmale ko fu ne demoon na ci hôpital bu ne sécuriser fa ñuy def néonatal yi sécuriser crèche yi lépp mu sécuriser ko yaakaar naa ne loolu lañ ciy wax amul benn werante foofu moom jëru sori état mooy responsable premier ministre bu ñu wàcceeg ku ñu sanctionné yooyu yëpp te état mi ngi sanctionné loolu dinañ ñëw ci kanam ci wàllu sanction diggante sanction bi yàlla ak sanction bi état xam nga ginnaaw état rek moo am sañ-sañu sanction sakkantuma laa yàlla suñu borom kon nag bokk yi bii beneen la ci télé goo xam ni wala ñàkk yittewoo soxla yi nit ñi ci hôpitalu Tivaouane ak yi mel ni moom yépp dinaa leen wax ay at ci ginnaaw juróom-ñetti at ci ginnaaw am na ku amoon malaise dem hôpital régional bu Thiès bi ñu ko yóbboo 30 minutes la fa def ñu ne nañ ko évacuer benn hôpitalu privé du ma tudd tur hôpitalu privé lañ ko yóbbu ndax matériel ba ko waroon a traité amu ko sëñ bi loolu lu ko du gën a doon gàcce am na
juróom-ñetti at te wér na ma ne est-ce que loola am na fa ba léegi maanaam amul matériel bi ñu ko war a traité ba ñu yóbbu ko ci hôpital privé kooka dem foofa def fa fukki fan ak juróom wala ñaar fukki fan di fay ci hôpital régional ci Thiès waaw appareil ba fa waroon amu fa waaye hôpital privé ba nga xam ne privé la moom am na ko moom te loolu ak a bari ci réew mi loolu jàll nañ ci kon yaakaar naa ne bu ñu ci bëgg a rek mooy nit ñi moom ñëpp am nañ lu leen tiis lool am nañu miti lool ci càggante boo xam ne état bi sàggan na ko hôpital Tivaouane nag moo feeñ tey waaye boo déggee ki ma dégg muy wax ci hôpital Dalal Jàmm di fa liggéey wax na ni daanaka matériel ba bu fa nekkee itam formé wu nit ñu fa nekk wala matériel ba nekku fa kon hôpital yépp la daanaka xanaa kay bii dogal gi daa egsi fii rek am na leen itam ci système de santé bi wàcce nañ ministre bi ak fal nañ keneen ak yooyu yëpp waaw mais li ñu yëpp wax muy auditer système santé bi ak milliards yi ñu ci dugal daanaka junniy milliards jege na ko 2012 ba léegi loolu war nañ ko gëstu ba xam beneen bi topp mooy amuñu ressource humaine maanaam da ngay dégg ñu la infirmiers yi matuñu Sénégal médecins yi manqué nañ ñenn ñi immigré nañ dem bitim réew di liggéey ay médecins sages-femmes yi am nañu retraite waaye léegi luy tee état bu fekkee ne am na vision li fi nekk lépp ci corps médical boo xam ne dañu retraité ci secteur bu ne mu delloo si leen te kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa carte tey nga daq faj ku ci retraité ku ne fi mu toll dem nga ubbi sa clinique am nga ci droit wala nga dem di defi leneen ginnaaw noonu léegi amaguñu ay ressources humaines yu doy ñi jàng médecine doyuñu ci réew mi infirmière aide infirmière sage-femme médecin ñi anesthésie ñëpp ay spécialistes dara am na ñoo xam ne retraité ñi ngi toog jotatuñu état ak dara état nag bu amoon xel li muy def moom ñooñu lay jël dellu siwaat leen li fekk muy mën a amaat ressource humaine bu doy boo xam ne hôpital bu ne lañ fa soxla ci nit dina fa am waaye yow nit ñaa ngi retraité même bu dee dem ba 70 ans li fekk mi ngi mën a faj dañ ko fa war a bàyyi comme yow amoo nit ñu mën a faj te ñaata nit retraité mën naa ci jël ay ñu mu xam bu ma jëloon tey jii Tuubaa gi rek docteur Mame Balla Mbuub ñeneen ñi mel ni moom ñëpp ñoo xam ne retraité nañ tey te tey lañ gën a mën a faj tey lañ gën a nekk en état pour dimbali Sénégal beneen bi ci des mooy système de santé dëgg la xëy na ab ministère des na jox koo xam ni dañ koy fal mu nekk fa mais li gën a yenu maanaam l'homme qu'il faut à la place qu'il faut sëñ bi nañu waxante dëgg maanaam tey ji Eva Marie Coll Seck ak ñi mel ni moom xëy na kii fi nekk ku bees ki moom médecin la waaye tey luy ndey Diouf Sarr nekkoon fi jéey yëpp di am catastrophe yi am te am ñoo xam ne ñoo jàng loolu ñoo xam loolu ñoo xam système médical bi nga xam ne moo war a adéquat ak Sénégal ñu teg leen fee jël ay politiciens teg leen fa ci directeurs yeeg lépp loolu mooy état boo xam ni li muy def tegu ko fenn tegu ko ci yoon ak it ñàkk man wala ñàkk bëgg sam réew ndax mënoo ni kii lii la jàng xam na ko loolu rek ay métier nga jël keneen koo xam ni gestion la mën naa jàng gestion wala mën naa jàng sax comptabilité nga yóbbu ko def ko directeur ci hôpital wala directeur ci benn kii maanaam bari na ay direction yoo xam ne ci biir ministère de la santé syndicalistes yi wax nañ ko ñenn wax nañ ko boo fa demee ña ko jiite mosuñoo xam lu jëm ci lenn santé am ko xamuñu dara ci santé ñu teg leen fa te loolu politique mooy tax kon nag loolu dafa war a jeex loolu moo indi coow li yépp foofu daal lañ ci yem dem recruter ñi retraité delloo si leen li ci nekk diggante sage-femme ak yëpp am na itam loo xam ne responsabilité état la tey lakk gi am ci Tivaouane bu fekkoon ni état bi jël na ay matuwaayam def système d'alerte anti incendie yépp yi ñu fa war a teg nga xam ni tey jii bu amoon bu lakkee sax lu mu bon sapeur-pompier dina am temps ñu 40 minutes balaa loolu di xew mu réglé ko mais loo xam bu tàkkee benn rek jeex na kooku responsable bala ñoo xool responsabilité kenn nañ xool état bi nga xam moo fa waroon a yóbbu ay matuwaay yoo xam ni day mën a tax lakk gi du am kooku mooy premier responsable ñi ci des nag ay victimes lañ ñu soog caa topp saal bu tàkk fukk xale dee ak benn lan la ci sage-femme man lan la ci infirmière aide infirmière lan la ci man court-circuit bi ñu wax ndax am na waaw foofu daal lañ ci mën a am ci wàllu googu